ku goor ki dans toute cette histoire oustaz est ce que diine lan la ci wax ci li nga xamantene moy jigen dafa wara tey li nga xamne moy ndawam ba mu am jëkkeur nga xamne goor bi ñëk ci mom jëkkeuram la wara nek wa legi su dé lolu goor yi ñu ngi koy exiger ci jigen yi wa legi jigen yi tamit ñom est ce que amuñu droit tamit ñom ci benn côté ñu exiger ko ci goor goor ke parce que ni ñi laajé ñom tamit ñu nek jank jigen yi alors est ce que aussi oustaz goor yi tamit ñom lolu diine lan la ci wax est ce que ñom tamit diine tegulen ñomit ñu nek jank ci ci yef yef c'est vice versa buñ ko defal legi aduna bi neex oustaz jeureujeuf ya awa ma ngi deglu xalaat yi fi jib yeb li may faral di wax rek man mom ñewuma fi pour xalaat ok li diine wax lay wax lolu lañ la woy sax nak faal d'abord laban dafa haram bokul ci l'islam yalla santuñu tem bi tej nañ ko cheikhul sultaneur dem ci am jeexna len di tag bu suba waaw sas yalla yalla santuñu pour ko am soxna la ngay sentu ca mom soko gisse da nga wara teug du diine du horma du kersa ñi ko lank am nañ ful la parce que amo loy rendre compte kenn ba kenn wara ñew sa kër di fecc naan diiw jabaram ji amna liñ ko doon xaaré ñi ko bañ and ak seen soxna dem hôtel amna nu ful la ci deug la nu nek parce que laban dafa haram ci sharia laban du farata té sa bop moy farata té sa bop xam nga bu doon bu ñëk comprimé yi xew amul woon comprimé moy moy ñu may la jëkër nga dem ci pharmacie bi li ñuy yaakar ci yow nga am ko far force pharmacie légui c'est plus qui pour pharmacie waaw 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 yef yi dafa ki xam nga bu ñu démé ba légui sénégal li fi naturel barétul moy aduna ngi waja tukki dëng la oustaz da ngay gis jigen muso ko xamé forme mu jekki jekki dem Maroc ñew dongo ma lol nga gis ko nan diw ni mu mel fek ay plastique la bu jégué safara day lak deug la ma wala bu ay plastique la lu ko sol ba mu fess muru yi waru pendo melul nonu jigen yalla bindé wu ko ay wène man damay jangalé samay wax day lèr ñu jekki jekki gis nga am ko da nga juddu wat wala yalla la bindat da nga dem fay xaliss ñu défaral lako amna ño xamni non lañuy démé ci pharmacie bi wala dem ci boutique bi jënd lo xamni dañuy tromper seen jëkkeur nañ ci ñoo pour ñu won seen jëkkeur niko li ngay fokk ci man amna d'abord laban mom ci sharia dafa haram légui oustaz ko laban dafa wa dafa haram kon l'islam lan la wax ci li nga xamne ku jigen ki dafa wara denc li nga xamne moy comme ni nga wax moy farata bi dafa wara denc ndawam ak nga ñëwal ma tamit ci goor ñi oustaz wa man fofu intérêt xam nga su fekkenti ni bi da nga am soxna nga and ak mom gis ni meuste manam jekula and ak yow amna ñum andal avant muy aksi ci yow te ñimu andal avant nga koy tak yow bokko ci su boba sutural ko xamni njumte dal nako ci carrièream yalla dimbali nako legi degg na al khair amna lu ko lew sutural ko ta and ak mom sey mais bu fekke yow miko tak avant nga koy tak jot nga ka xam amo lo kay wax yow and nga ak mom ba xam nu mu mel amo lo koy conseiller amo loy wax ak mom yow bu la sa yaay nan gisuma seur be gis nako yow nel pat ah moy deug deug yow xam nga ko d'abord damay faral di deg tamit ci jigen ni ñu nan seur bi nga teddé bo amé soxla dang koy wodo julli seur bo teddé ngay julle hein seur bi nga teddé mën ta julli non du bi ngeen tedde tian bi tian bi la wax voilà tian bi ah tian bi la bëggono ah ok dafa joom wa d'accord tian bi la wax bu fekke dafa joom amul problème dama dégg sank alima wax dafa joom ser bi nga tedde mënta julli deug la non parce que lool mom mënta julli mom la jox tian biñ la jox bu dé ci ñun wa keur cheikh abdoulaye ñu jox la 16000 francs 16000 yoy li ngay def moy dem jënd ci at seru malikan mën nga ci jënd nak benen yéré julli kay d'accord sër bobu da nga koy lem ba mu jekk nga denc ko ci sa suufu waxande buma ne waxande